أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal rawatina ñuy topp ci seen bi Asrar 313 TV ñi ngi leen di siyaare bu baax a baax masha Allah. tey nag dañ leen di indil secret boo xamante ne ñi muy sonal ci nit ñi bari na lool, bàyyiwul xale, bàyyiwul mag, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, te mooy li mel ne saytaane ak ya caaju. suñ tuddee saytaane tudd nañ niti guddi, tudd nañ ñi nga xamante ne seen làmmiñ dafa am tooke ba ñu mën a cettu doomu aadama, tudd nañ tamit ñi nga xam ne seen bët dafa am tooke ba ñu mën a xool nit sax dara mu yàqule ko. lépp loo xamante ni lu ànd ak saytaane mën na ko, moo xam mu jàpp la nekk rab ci yow di la yàqal, nga am rab mooy nit ñi nga xam ne rab daf leen di yàqal, wala say mbir moo xam ci sa wàllu liggéeykaay, moo xam ci sa wàllu yokkute, moo xam ci sa wàllu wér-gu-yaram, moo xam ci sa wàllu avancement, lépp am lu la ci dogal te xamoo lan la. wala nga am tawat yoo xamante ni guddi bu guddi la lay daaneel, heure boo tëddee rek ngay sant sa yaram bi diis gan doo xam lu ko waral, te ñaari lu ci ëpp nit guddi daf koy def. wala cat fees ci sa yaram dell ba nga xamante ni mënoo wut fenn liggéey ba am ko, wala mënoo téye benn xaalis, lépp lu am ci yow rek day daal di génnaat mu dajale moo la të. wala yàqu-yàq yi dangay am waaye dara du taxaw ci yow, jékki-jékki di yàqule alal ju dul jeex te doo xam lan ak lan moo ko waral. loolu lépp rab daf koy def, loolu lépp saytaane da koy def. bu ko defee nag ci leen bëgg indil yoo xamante ni su ngeen ko jëfandikoo rek dana leen dimbali bu baax a baax masha Allah. ginnaaw loolu képp koo xamante ni yittewoo na sunguf bi nga xamante ne day dindi rab, nga xam ne boo ko suuroo ñetti fan rek day lay bàyyi définitivement, ak ñi yaakaar muy tas, ak ñi cet di yàqal lu bari, ñi nga xam tamit dañoo bëgg wërsëgu dolleeku bu baree bari lool masha Allah. am na fi jaaro boo xamante ni ci wàllu googu rek lay dox, ba pare nag dafa ànd ak kaaraange. waaw day ndax loolu dafa boole wërsëgu bari, boole bayre bu am doole, moo tax ñu boole waale ci kaaraange jaaro boobu ñu leen di wax insha Allah. su ko defee am na tamit kàttan goo xamante ni dolli kàttan goo xamante ni jooni la, dañ koy jëfandikoo léegi gis ko léegi. am na tamit boo xamante ne traitement la. képp koo xamante ni li ma waxoon ca tàmbali ma ba sonal na la, mooy yooyu ma limoon, naka nga mën a def ba loolu dañ, dangay fexe bind bismillahi rahmaani rahim juróom benn fukk ak benn, bismillahi rahmaani rahim juróom benn fukk ak benn, moom nga koy bind. soo ko bindee juróom benn fukk ak benn te mooy 61, nga boole ko reenub daqaar. ñetti reenu daqaar ngay bind ko ñetti juróom benn fukk yoon ak benn, comme ça ñetti 61 da ngay njëkk a bind benn 61 ci kii teg ne, bindaa beneen 61 ci kii teg ne, bindaa beneen 61 ci kii teg ne, wuti ñetti reen Dakar. benn bi da nga koy boole reenu Dakar aw ko takk ko, benn bi nga raw ko reenu Dakar sangoo ko, benn bi nga boole ko reenu Dakar naan ko. sang bi ñetti fan la, naan gi ñetti fan la, aw bi nga aw ko teer takk ko. insha Allah yooyu ma lim yépp lu la ci doon yàqal dootu la mën a la ci dara. jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. liggéey bu metti cat wala rab, jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut kayit nekk bitim réew. soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 110. chaîne YouTube Talamul Asrar. liggéey bu metti cat wala rab, jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut kayit nekk bitim réew. soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38